defaatee faay boobu noonu parce que dañuy faral di gis ne da ngay def ay erreur mais da nga koy rectifier ci biir bëre bi. waaw parce que man su may bëri chaque fois damay nangu jël risque bi may jël bëgguma bokk ci mbër yi nga xamante ne dañuy am lu ñuy dute di xaar moo tax chaque fois dama koy sant yàlla samay morom yëpp maa ci gën a néew defet ci samay erreur la ñuy tudd mais ci samay néew defet nañ ko bàyyi xel man lépp lu may def su baaxulee dinaa ko jubante ba mu baax daan la ci dem seeti leneen man noonu lay bëri xëy na sama gaawaay dina la mën a permettre tamit parce que tam ki may bëril mbër la te dama koy song rek mu taxaw fi mu taxaw benn place kon dinaa song moom dina jéem a def effort boobu muy def nag parce que mun na tomber ak ci technique gu bëri bi ma changé tactique de jeu mun na may mot man ma surux génn loolu yëpp dafay am mais ñi fi taxaw ñëpp tey ñu ne duñ fi def erreur ñoom ñoo bopp defet kon man sama erreur bi jig na ma kon ça veut dire que bàyyi ma dëkk ci erreur bi di mën a continuer ci daan bi. alors donc mu am tamit ñu xaw a génn foofu mu am ay rumeur ci suuf ñu ne Modou Lo bu jëlee ki nga xamante ne moo di kii ba pare Siteu dafay jël Sa Thiès est-ce que tey am na ay promoteurs yi nga xamante ne seet si nañ la pour après ce combat contre Eumeu Sène nga war a mën a jël ci Modou Lo est-ce que doon ñu ci apporter ay leeral ci loolu parce que bëri na ay rumeur ci bëri. waaw franchement parler su ma la waxee dëgg te yàlla tax ba ma jëlee combat ba léegi woo nañ ma di ma wax ay waxi combat du ma ne ma sàmm du ma ne ma démba mais man maa ne lii laay jël bëri ko ba gañe ci ba génn ci seeti leneen franchement parler loolu laa ci mën a leeral mais awma benn choix bu may defaat lu dul ba génn ci combat bi loolu maa jël sama décision propre waaw sama propre décision def ko. ok ça ñëw ñu ngi yaa ngi bëre koo xam ne Pikine dafa soxla ndax ñu mu seen fi ñu toll nii mën nañu Pikine mooy doyen bi ñu combat bi ñu bëri ñu mu jógee léegi mu bëri teg ñu safaati di gis mu indi ko mu safaati bagaa bu métti indi ko bëri mais yàlla moo nangul yow it nga jógee ci victoire boo xam ni xaw na tax suuf ñu la wax naan daan na ko wala daan ko mais nga am sa gëm-gëm ni yaa ko daan te yaa daan léegi nag est-ce que combat bi du nekk combat boo xam ne day métti ci yow carrément ci benn côté mooy bëgg nga yéeg yokkaat beneen pas beneen tamit est-ce que yaa ngi si tamit Pikine boolawaat nañ te Eumeu Sène day ñëw te nee na victoire di ci teg bakkanam teg jeexal leen yow da nga waajalee bés bi mentalement pas ci côté bi nga doon waxee sànq. c'est-à-dire que man du ma tafaatin maa tafaatin du bind du bëre du xeex bokkuñu dara tafaatin dafa di man diiguma man su may bëri Eumeu Sène googu mën na ñeme jël loxoom ne da koy yëkkati sama kanam ndax bu ko defee ñu fari ko man loolu laa mos a gëm dama ne la képp ku may jàkkaarloo li ngay njëkk a taxaw mooy yaay dutti ci man mais man du ma dutti ci kenn Pikine dañoo booloo ak boolewuñu kooku seen problème la man Guédiawaye moo ma intéressé Pikine ki ma fa ñor mooy sama mbokk bi Ama Baldé keneen ku ci des mooy loolu teg fa jeexal nag moom mooy teg fa bàyyi fa waaw moom na teg jeexal ndax deseetul dara xëy na ci combat bi mais man l'essentiel maa ngi sama liggéey maa ngi samay mbokk maa ngi samay saaf ci liggéey boobu laa gëm te dinaa ko réussir bu soobee yàlla nit bi lu mu dëggoo ma ne lu mu bëgg maa ko gën a bëgg ndam lu mu ko jaral ci man la ko rawee parce que mbër la bëri na fi Margaret victoire ma defetam métti na neex na Margaret jël na roi des arènes bëri naa ñu mu war a bëril man maa dese am ñu ma war a bëril du dëgg kon man mi nga xamante ni yootooguma roi bi kon yaakaar naa kooku war maa gën a bëgg li muy def moom mu ne dafa daan sama mag man gëmuma loolu li ma gëm mooy man ak moom la man li ma gëm mooy kon ma dama war a rectifier loolu yëpp teg ko kon ma Eumeu Sène amul benn ngëm-ngëm bu ma war a ëppale ci combat bi du benn toq bu toll nii sax bën puso du ma ko may. nuyu nañ la Saram nuyu nañ la c'est ça ñu gis wala dañu def remarque ñaari combat yi nga xamante ni moo la gën a lancé maanaam war nga mën a dépassé si bu yàgg ci ñaari combat yi nga xamante ni sa diggante ak Malick Niang ak sa diggante ak Boy Niang ñu ñëwaat amaat combat bi nga xamante ni moo la war mën a yóbbuwaat bi nga xamante ni soxna si moo la ay toll combat royal sa diggante ak Eumeu Sène est-ce que psychologiquement mentalement Sa Thiès pare nga pour affronter Eumeu Sène sur le 5. waaw maa ngi lay rafetlu sa kàddu boobu di wax nag gis nga làmb loo ci yàkkamte di nga ko gis waaw xëy na ñaari rafet laa ci am te yàlla na fa yem mais ñeneen ñi nga xamante ni tey raw nañ ma mun nañ maa rawee ni bëri nañu ay mbëri mag waaye duñ ma rawee victoire mukk foofu laa ko mën a teg beneen bi ci des nag ndax gëm naa ko wala gëmuma ko loolu moom incha allah rabi dina leer la 5 ci kattanu yàlla waaw.
parce que mi ngi wax léegi-léegi sa ñaari combat yi nga xam ne ni daanu nga si dañu bëri ay mbër yoo xam ne dañoo mën a contre attaque Malick Niang attaquant la mais bi muy bëri yow dafa ñëwee contre attaque nga attaqué muy contre attaque sa diggante ak Boy Niang muy contre attaque te ku xam Eumeu Sène xam ne Eumeu Sène ndaanaan la boo xam ne ni képp ku ko song dafa mën a contre attaque boo xam ne ni côté bagarre il est extraordinaire côté boobu noonu est-ce que Sa Thiès mi ngi waaj bu baax a baax bëri bi muy def ci Eumeu Sène ndaxte Eumeu Sène seen signature am na lu mu la dindi waaye tey sa biir wax tontu nga ko mooy tey képp kuy ndaanaan ñemewul sama tampon daf koy déranger Eumeu Sène ne lañ ko yàgg di yebee buñ ko bàyyi na ñëwee noonu loolu noonu est-ce que nekkul yéen ñaar da ngeen di dem yi ci biir est-ce que yooyu daa ngi bàyyi xel mbir bi nga xam ne dafa pare ci contre attaque. waaw mooy li ñuy wax sànq rek moom laa chaque fois man dama ne la képp ku ma jël nga def sa action ci sa biir action laay jindi jëliwaat continuer def sama action ba man loolu yàlla man na la ko may fii xoolal ban mbër lañ fi jekku mu dem ba benn instant nga ne kii mun dina génnaa ci li muy def bëriwul man li ma rëcc ci li ma génn ba daan ci ma seen fekk ko ci kon man maa gën a war a nekk der kon ci côté boobu dama ne la contre attaque quelle porte suñu defet yëpp jël ko man di nga ma yegg fenn damay bëri ba daanu mais ñoom ñooñu noonu koo ci jekk benn position bi ni muy jekkalee lay xool déedéet man du ma bëri di xool suuf du ma bëri mbër di am lu may sóor ci yow li nga gën a bëgg ni moom nga mu ne boo moytuwul loolu laa lay fekki wala ni man lii nii dama lay jàngalaat sax lii li nga mënu woon man naa ko changé du ma ko changé moom dépendre na ci samay kilifa mais de toute façon combat bi fulla fayda ngor jom dignité lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba am ci ndam. waaw dernière question ku ne xam ne ni Salif complicité ak magam bi nga xam ne mooy Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 nekk INSEP ça fait des mois est-ce que Salif tey si préparation am mi ngi déggante ak Balla di ko teg si axe nan ko foo toll si préparation di ci waxtaan ak moom rawatina aussi Balla am adversaire suñ complicité ba tey ñu gis Tapha Tine récemment mu génne ay images yoo xam ne ni ñëpp lamb ji ça fait la toile ñëpp a ngi koy waxtaane est-ce que tey bi nga gisee tey image yu Tapha Tine yi kër gi am préparation xawul déjoué nga woo Balla wax ko foo toll ci préparation ndax ta waa ji fi mu toll nii macha allah. waaw d'accord am ni Moustapha mi ci forme waaye man ñun loolu moo ñu dàqal ndax bëgg nañ bi ñu bëri moom di ko daan ñu daan ko ci état bu baax état boo xamante ne bu ñu paree duñu laam-laame kenn ci lenn waaw l'essentiel Balla mi ngi ci rukkam li ñu gën a intéressé mooy vidéo am du seen mi ngi ci rukkam mi ngi toog di liggéey kenn xamalu ko dara xamal lu ñu soxla mooy bu yàlla defee jàmm mu ñibbiseeg jàmm continuer entraînement am bu ñu demee nag ba simeeku ñu xool Tapha Tine ñëpp ne liggéey na mais ñu xool Balla Gaye xam ne kii gisuñ ci moom léegi benn site état de forme plein mu bëri ak Tapha Tine daan ko te loolu rek laay ñaan yàlla na ko yàlla def non image fokkuñu image fokkuñu sa waay yooyu nag image moom fokkuñu image moom du dara jëmm moo gën a moo pratiquement quoi combat bi man maa ko jël moom man maa ko ne dama nga préparé sa combat man soxlaawu ma mu conseillé ma soxlaawu ma la déggee sa conseil ma man xam naa ni may tere Eumeu Sène baax man maa jël sama décision boobu. maa ngi lay nuyu di la ziar. man ñaari question la am benn bi mooy gars yi ñëw nañ si mais laal au fond tey est-ce que ça taxaw na ko samp jaabi parce que gis nga ça chaque jour bi bëri macha allah physique bi mu ne taf taf xam nga mu jeexal bëri mais est-ce que sañ nga taxaw samp jaabi ak ñamate ne mooy Eumeu Sène ndax gis nañ Eumeu Sène contre Lac de Guiers dafa jël coup Balla dafa jël coup Eumeu Sène dafa jël coup yooyu tey est-ce que taxaw nga ko samp jaabi wala ñu am sama xeex li ma parale pour ndaan ko ak nu ma ko mën a daane su may nàcc bay senn naa ko daan su may bañ a nàcc naa ko daan su may samp jaaga naa ko daan su ma sampul jaaga naa ko daan mais pare naa pour affronter ko pare naa pour jël sama décision sama engagement pour daan. ok ma beneen question beneen bi aussi dañu gis combat bi combat de choc bi Eumeu Sène suñu génnoo dem à l'extérieur da nga delloo Sénégal toog si préparé Eumeu Sène wala mooy ah man mosuma génn préparé sama combat ak séeréer am na noonu bi sax xëy na dem naa pour un mois Maroc ndaroon naa génn mais après benn instant nag ñu ko bàyyi parce que dañoo xool après dafa xaw a jege trop moo tax. mais balaa may tëj rek nga baal aussi si côté mobilisation comme géej waay nga nekk gis nañu mobilisation bi lu bëri tey ñu bëri ñu koy waxtaanee seen biir tey saa suñu koy mobilisation bi gars yi ñu naan dafa jàppale pour combat de choc bi parce que géej waay ak Pikine chaque jour moom ko ji. waaw waaw dër bi la mais jàmm ko lal ah dër bi la mais jàmm moo ko lal
parce que bu weesoo sport bi ñuy def mi football mi bëre bu ñu paree ñoo bokk ndey ak baay fair play mooy dox suñu diggante mais l'essentiel daal maa ngi ñaanal mbëri Guédiawaye yëpp nag ñi am combat yàlla may leen ndam parce que tamit ñun ñi am combat ci Guédiawaye ñëpp ñooy bokk benn entraînement mobilisation moom am na ñu ma ko bàyyil am na ñoo xamante ni ñu ngi seen loxo te ci kattanu yàlla incha allah tey samay nit nga fay gën a gis bu soobee yàlla. mais Sa Thiès ñu gisee jamono ji slogan bi Modou Lo di ci lamb saa takk dara Sa Thiès sama ci xaatoon loolu ci combat bi tamit ci côté mystique bi très bon ak Modou Lo ñu ko xawee tuutal jamono ji ñu toog ci lamb. dañ ko tuutal ndax li muy bañ a takk yooyu waaw li muy bañ a takk kon nice man moom dëgg yàlla man it li may def nii tamit nice. non dañu la ci combat bi ndax loolu yow non dama ne Modou Lo li muy def nice waaye man tamit li ma nar a andi di ko def nice waaw man xaw ma li may nar a def de mun nañoo xëy sax na ma takkal. yoon nga laaj nga laajaat loolu laajaat combat bi da ngay préparé ci xaw a wér bu mel ni Balla Gaye numéro 2 nekk voyagé ku ci mel ni sa papa dem si yàlla yàlla na ko yàlla xaar ak tamit nekk fi combat bi la nga koy waajee mentalement dañ naa la ko sànq bu bëgg nga ñaar parce que comme sa papa nekkoon Balla Gaye moo fi nekkoon doon la magal doon la yokk dara ci làmb gis nañ liiru sa copain moom sa gayan nam bi nekk sa wet nga déggee bi suuf combat bi est-ce que ci fin bi du ko mettre est-ce que du combat bi laa ëpp sa soutenir su ma juumul moom laa sànq léegi ni waaj sama papa yàlla ko yàlla yërëm xaar ko àjjana sama combat bi passé la fekkewul sama juumul beneen bi ci des mooy fi ma fekk may liggéey nii ak papi xaadim boxeur ñoom ñoo sama coach yoo xamante ni ñoom laay préparer sama combat man su may dem entraînement lu ci Balla bi du ko yëg ak Lamine Golo nga xamante ni moo géré école ba Balla sama mag la ñoo bokk métier mais dafa am coacham dama am sama coach ku ci ne boo amee sa combat xam nga la nga am kii am combat mooy jël décision waxtaan ak ay ñi mu war a waxtaan ak comme samay kilifa yëpp ñu jël ñëpp toog bu ñu waxtaanee ba tënk kenn ku ci nekk wax la sa heure sa programme mu nga ñëw def ko dem ñibbi man ci sama préparation combat sama loxo bi sa du xaar loxo bi astuma ak keneen ak keneen non war na yàlla déranger wu ma billahi wala problème quoi saa yi waaw léegi kon mën nañu ñaanalante ah mais Sall balaa ñuy ñaanalante rek naan laaj leen man lu gàtt la mooy waaw amul solo mu doon def mooy li nga xam ne nii maanaam fi ëmma jaar ak say mag maanaam fi mu leen jaar ba daan leen ah est-ce que Sall bi xam na loolu xam na ko ci bëre bi ci jiitu rek xamoon naa ko ndax bi ci jiitu ba muy njëkk a aj combat bi waaw maa njëkk a woo sama mag na ko billaay ëmma seen bii dara jotu billaay wallaay nga ne dara jotu ma ne ko dara jotu ëmma seen moom laa gën a fréquenté ci mbër fréquenté wu ma ngir toog ak moom déedéet mais comme su may dem entraînement dama koy gis mu fekk ma fa wala ma fekk ko fa gis naa ni muy bëree xam naa ko maîtriser naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax kon moom mi naxoon sama mag ma gis ko teg sama bët moom soo mënee dina ma nax ku mel ni Dieye Sène Guédiawaye la dëkk dama ko laaj bëri ki dem mu ne combat boobu amul luñ ciy lam-lam Sa Thiès moo war a ñëw def li mu war a def dem yoon te mooy dëgg loolu de la Dieye wax ndax nga koy defee te mooy dëgg mu jiyee combat bi yërëm ma ko ci waaye bis topp laa ko yërëm waaw loolu nag moom laa liiru lan ngay wax sa mbokk athlètes yi nga xam ne ay mbër lañ parce que dañu remarqué depuis 2009 nga départ ba tey même forme bi nga mel en tout cas boo ñëwee da ngay évoluer ci wàllu doole kàttan ñu gis dara loo xamante ne bokk na ci nañ ko doon départ 2005 seen forme bu leen da nga naan mënatul lan moo la ko may ak lan nga ciy ñaar say morom yi mbër waaw xam nga nag fii moo daan def préparé fi dafa métti ndax di nga gis mbër yoo xamante ni dañuy entraîné rek te amuñu sa ko leen jàppale seen temps de récupération sax amuñu ko te bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax li ci mbër biy wàcc wala mbër bu bëgg a doon mbër bu ko bëggee boole ak métier dafa xaw a fiir parce que tey mënoo xëy faja dem entraînement mburu loo ci am lu ma àndal baax na boo mu mooy dañu wax dëgg café Touba nga ci lal wut xëy amoo temps de récupération amoo coach mënoo jël sa xaalis dem fayee ko coach wala sax nit am benn xam-xam boo xamante ni mën na la ko dimbale amoo ko wala xamoo ko loolu tamit dafay naqaree dund mais heureusement sama papa damay waxtaan ak sama papa lu bëree bëri moom laa mus a toog mënuma mus a jël poids ma ne ko waaw ma ne ko lan moo tax mënuma gis nga poids dafa di loo xamante ni baaxul ci doomu aadama benn jour
quoi baax na ma ne ko da ngay siisu da ngaa xam dama la ëpp rek mais dama demoon France avant sama combat ak Boy Niang ba may dem maa ngi yóbbu 128 kilos parce que boobu maa ngi dem entraînement rek suuruma dara ba ma demee ak temps de récupération ma fa am ak deux séances yi ma doon def ma jëlaat fa poids bu baax su may dox may sonn man a xaaral ma toogaat déggante sama papa ma ne ko man de mënu ma ñaari kilo ma ne ko nangami kilo mënu ma nga xanaa ngaa def mënu bu ko def dindi ko ma ne ko baax na yàlla def ñu yóbbu ma ci benn salle ba ma demee dañ ma njëkk a dugal na ma nombre de poids bii yaa ko moom nombre de poids bi bokkul ci yow lii graisse la lii moo gën ci yow booy préparer sa combat kenn ku ci nekk poids bu mu mën a yor war nga am poids boo xamante ni moom nga koy préparer ci yooyu yëpp nag laa jël sukkandiku tënk ko takk sama côté moo tax chaque fois mën nga maa gis ma tuuti waaye du mopp doole jamais mën nga maa gis ma jeex mais du doon loo xamante ni li ma sànni la loolu daal liggéey la ak kilifa yi nga xamante ni comme ji moom léppam doole naturel la xamul volume bëggu ko moom noonu la chaque jour Papi Xaadim Lamine Golo ku ko xam ko nekk moom tam gis nga ni ñuy def école ba boo yëpp moo leen yor di leen ñaanal ñoom ñëpp aussi tam leen remercier parce que nu ma mel nag man du sama bopp dëgg yàlla sama jàmbaar xëy na dégg ndigal rek laa ci am ak sabab bi ndax bu dul woon ñoom moom laa mbay ñoom